Assalamualaikum bokki tela aljuma ñaar fukki fan ak ben ci wéru diggi gamu ci atum jinni ak ñent témèr ak ñen fuk ak ñaar ci gadda yaronte bi sallallahu alaihi wasallam depo juroom ñent fan ci wéru october ci atum ñaari jinni ak ñaar fukki fan ak ben nak dafa bok ci lim yu fatti kon amna luñ ci téré téré watandiku moy lu melne ko ca watu wala ko ca dalo wala ko ca tak ab sey wala ko ca yeggalé wala ko ca sant keur wala ko ca tambali dara ak yu melne ñom ñaanuk bis bi yow yalla yalla na nga téral muhammad ak ay soxnam ak ay njabotam naka nga terale won ñoon sunu mam ibrahim allahumma salli ala muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali ibrahim hadith bisbi yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam neena sunu borom bu namale aw ñoon aw yiw day tabal ci seeni xol ak ñewante hadith bi ahmad moko netali waxtu julli suba dañ ko julli juroomi waxtu ci guddii wu tegal ñen fukki simili ak ñaar tisbar ben waxtu ci beccëg wu tegal ñaar fukki simili ak ben takusan ñent waxtu ci beccëg wu tegal ñaar fukki simili ak ben timis juroom ben waxtu ci ngoon wu tegal juroom fukki simili ak ñatt ge juroom ñatti waxtu ci guddii wu tegal ñent simili lolu moy waxtu julli ci touba ak liko wër bu fekke ne ko touba soko fété penku ñaar fukk ak juroom ñaari kilometre ne wañal ben simili soko fété sowu wala gannar wala salum témer kilometre ne yokal ben simili janti bi dana fenk juroom ben waxtu ci suba wu tegal juroom fukk simili ak juroom ñaar diso juroom ben waxtu ci ngoon wu tegal ñen fukk simili ak juroom ñent yalla nanu yalla nangul te nangul len amin